waaw School Jobs mooy école ba nga xam ne soo ñëwee déjà lu ñuy njëkk a xool mooy yow lan la yàlla may c'est-à-dire lan mooy sa possibilité lan mooy sa talent ak yow surtout yow sa rêve yow lan nga bëgg a doon ëllëg ci biir une fois que ñu xam ko dañuy commencer nag léegi di la jox ay jumtukaay di la jox ay professeur di la jox ay outils ya nga xam ne moo lay permettre yow nga mun a atteindre sa rêve am na ña nga xam ne dañoo bëgg a doon avocat am na ña nga xam ne dañoo bëgg a doon entrepreneur am ña nga xam ne dañoo bëgg a nekk ay professeur am ña xam ne dañoo bëgg a def seen propre business am ña xam ne dañoo bëgg a nekk ci économie numérique am ña xam ne dañoo bëgg a def marketing communication am na ña nga xam ne seen business bopp nañu bëgg a développer loolu yëpp School Jobs da lay si accompagner jàppale la pour que loolu mu nekk. Je m'appelle Awa Senghor, je suis étudiante à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Depuis 3 mois, je me suis inscrite à School Jobs, une école de la place qui se trouve aux Almadies. Je devais faire là-bas 3 mois de formation, mais à peine 1 mois de formation, j'ai pu bénéficier d'un stage. Et depuis lors, je suis ici en tant qu'assistante de gestion de projet. School Jobs du la bàyyi ba keroog ba ngay am liggéey School Jobs nag benn ambiance la de travail ba nga xam ne c'est très relax et puis surtout dafa moderne parce que ni ñuy jàngalaatee la parce que dañu lay jàngal li nga soxla. pour am ña nga xam ne sax fii dañuy jóge cité ñëw di jàng si foofu wala ñu jóge si école de formation yi ñëw di jàng si foofu te di leen yàqal dara. waaye itam su xasee ba dem ci école ba dina am koo xam ne kii moo ko su féetee côté waajur parce que kooku moo xam système bi moo xam itam naka la marché wu liggéeyu ëllëg si mel toujours ngay ajusté toujours sooy dem ngay seet fan laa jëm soo demee ba fii nga ne léegi nan lay ajusté. School Jobs dafay ut ay professeurs yu xarañ jóge ci monde entier toujours ay professeurs yu am talent lay doon tel professeurs yi nga xam ne ñoom xam nañu ñuy dugalee xam-xam ci biir étudiant bi ndaxte lan parce que école bi tamit dafa am ay partenaires entreprises yi nga xam ne dañ ko wóolu ñu ngi nii di liggéey ci entreprise yi School Jobs mooy la nga xam ne li mu lay wax moom lay def l'entreprise bi ñu ne lii la ñu ñoom ñu dem jàngale loolu. Responsable des admissions internationales pour l'école MBS Paris. On propose essentiellement 2 grandes familles de diplômes, un bachelor en commerce international qui est doublé d'une licence universitaire, mais aussi un MBA en management stratégique, donc qui est d'un niveau Bac plus 5. ñoo leen di utali liggéey dugal leen ci entreprise yi. Oui, tout c'est grâce à School Jobs. C'est tout ça grâce à School Jobs. Coucou à tous les étudiants à School Jobs, je vous adore. Tourner des rivières, porter des poids, traverser des mers, je saurais faire, défier des machines.